doo am benn problème te nag doo fekkee fu problème di am gis nga muslim su nekkoon fii tey problème war a am yàlla da ko fiy jëlee yàlla da ko fiy jëlee ba problème bi passé ngay soog a ñëw te bu accident yi mooy lu xew ñu ne bi nga déparé rek yaa ngi dégg lan dal bi daanu wala bi nga déparé rek la gars yi egg si buub gars yi fi nekkoon yëpp am na suñu benn mbokk ngi fi moom dund na lu mel noonu dafa toog ak gars yi yow yàgg na mu jékki-jékki ne gars yi man daal maa ngi julli ji quoi wala mu dugg ci kër gi julli ñëw fekk parce que police bi yaru gars yi yëpp mi ngi ci tànk bi di ma dégg xoolal benn waay daal di tourné daal di travaillé woon rek ko bàyyi xel de parce que kii fi affaire bi paree ñëw yaa ngi dégg fi la toogoon mais dafa dugg ci kër gi même pas 5 minutes mu ñëw ne ana gars yi ñuy yóbbu nañ ñëpp doo ko fekkee xoolal su ne temps bi photo waa melagul nii dama faa wàcc booru timis biir photo jafee temps boobu maris noonu dañ ko tabax kenn dëkk ko xoolal dekate gars yi fa dañuy làqu man daal fi ma taxaw dama taxaw yàgg rek ma jékki-jékki traversé dem jubal ci poul photo bi ci beneen côté bi di fa naan café taxaw fa di waxtaan environ ay 30 quelques minutes xoolal ma jógee fa dellu si fi ma nekkoon fekk jigéen ñëpp di jooy ma ne lu xew ñu ne ma benn groupe da ngaa départ rek benn groupe jóge fii ñëw gën a ñu teg la jaar nangu sa portable ak sa sac ma ne allahu akbar du ma ko fekkee ndax man muslim la doo ko fekkee waaleykum salaam wa rahmatulah macha allah alhamdulilah alhamdulilah doo ko fekkee gis nga loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wane ci yëpp yàlla loolu keroog ba ñuy dëpp dëkk bi ci dëkk góor jigéen bi fay alhamdulilah xoolal malaka yi dañ ko ne yow ak ñi la gëm génn leen noonu lay demee te yàlla nee na programme bi du changé de sunnatullahi fi lazina xalaw min qabl wa lan tajida li sunnatullahi tabdila nam meloon rek la mel xoolal ñu ne ko génneel ak ñi la gëm jabaram ci nga xam ne moom da koo weddi woon dafa bokk ci ñi ñu alal yow doo ko fekkee ndeysaan am na sama benn jigéen ndeysaan fële ci Pasitero sama tuddoon turam tey xam naa bu ko déggee dina kontaan soxna si mën naa ko sensibiliser woon ay 2003 ndeysaan ma ne ko nag gis nga bu ragal gis nga problème mu ne ma ne ko doo ko fekkee ma tukki lu yàgg benn jour ma ñëw rek mu ne ma oustaz ma ne ko waaw mu ne ma kaay ma nekk la benn affaire mu ne ma xam nga dëkk bi ñaari horaire la am ma ne ko waaw mu ne ma ay minicar ma ne ko waaw mu ne ma dama dugg ci benn minicar mu jiitu xoolal nee na oto bi daw bu mu yàgg daal ma mel ni ku ñimeetul ci oto bi man daal vraiment ñimeetu ma quoi ma ne ko ah nee na ma ni chauffeur may ma chauffeur bi ne ko lan la mu ne ko dama am soxla ci oto bi ci ginnaaw nee na mu taxaw nee na ma wàcc dem dugg ci oto bi nekk ci gannaaw léegi oto yi départ ñu jiitle nee na damaa jékki-jékki rek seen oto bi nekk suñu kanam di roulé roue avant moo ne poxet oto bi roulé mu ne ma ñi ci nekkoon ñii tàmm ñii gaañu mu ne ma man daal fi ma toog ma ne nga oustaz wax na parce que lii moo tax yàlla wàcce ma oto léegi ci ëllëg si bi mu ñëwee ñu ne ko yow diw nan nga def lan tax yow nga xamoon ne oto bi day accidenté mu ne xamuma ko woon waaye yàlla moo ma ragal loo oto bi voilà dama ragal quoi dama nekk ci oto mu yàgg daal ma ragal waaw ma ragal mu ne ma xoolal dañoo départ rek même pas 2 kilomètres de oto bi daal doo ko fekkee parce que Faatiha waroon nangu ci yow bëccëg boobu ngay tumuraanke boo xëyee julli boobu yàlla nangu ko diggante boobu ak 2 heures soo fi bokkaalewul yàlla kenn mënu laa toroxal bu 2 heures yaa ngi dégg nga defaraat yaa ngi diggante foofu ak takkusaan bu fekkee bokkaalewuloo sa borom kenn mënu laa tumuraanke beneen bàkkaar boo fi def nag sa diggante la ak sa borom ak boo fi def sa diggante ak sa morom parce que bàkkaar ñaar la dafa am bàkkaar sa diggante ak sa borom mooy yi araam ca yàlla tudd ko ci alquran mu am lu ñuy wax àq sa diggante ak sa morom moo tax yàlla mu ne yomal xiyaam seen bàkkaar yëpp naa na ko baal ba mu des bokkaale kon yàlla côté boobu moom baale na ba mu des bokkaale mu des nag àq yi wala noonu la demee waaw sama terrain bi nga jaayoon waaw léegi nag nu mu demee wax noonu sama kër gi nga tas mu ngo voilà àq yi moo ñuy sonal après ëllëg voilà àq yi moo ñuy sonal loolu moo tax bu fekkee ni yow da nga xëy julli suba yàlla nangu julli gi tant que bokkaale woo sa borom kenn mënu laa tumuraanke bu 2 heures nga reconnecté moo tax julli dafa am assurance waaye nag soo gisee ñu bari maanaam mënuñoo xam ngëneel yi may wax ci wàllu julli parce que li ëpp ci nit yi maanaam ñii dañoo nekk muslimu musrik du jullit mooy muslim boo xam ni doo bokkaale sa borom doo takk doo naan doo diw doo raay doo dem ci ay xàmb doo dem ci ay xërëm waaye nag da ngay ànd ak kii
naan di diw di raay di ndëpp yaa ngi dégg nga jël ko comme mbokkum jullit